passeport من كازان مارسيل مهمة ديالي راه توجور على بال ما ننسى شيء دوني كل شيء daal boo wóorul say ndekki du am benn niveau mais yow yow lan moo tax wóoroo yow. xam naa ko man li tax wóoruma man xam naa ko loolu da ngay jékki-jékki rek yow lu tax wóoroo di ma imposer quoi mais da nga may laaj lan moo tax wóoruma ay lu tax wóoroo yow di ma imposer. c'est parce que da ngaa ñàkk jom moo tax wóoroo loolu dong nga tax wóoroo mais yaay ci lan nga tax wóoru. déggoo li mu la wax moom moo xam ne tax wóoru magum jëmm la ku dee ak sa bàmmeel mënulu ma ko dara. tegu ko fenn nag dara jotu ko daa war di wóor comme ay moromam et puis Baro xam nga lu ma lay yëgal na nga ma moytu ci gàll bi dégg nga. ah non déggal li ma la wax rek na nga ma moytu ci kër gi. déggal saa waay déggal li ma la wax rek. tey lii coup franc la yow lii nga def nag coup franc yow wóoru koor yi nga yor sa ndékki di ndékki yow mi yaa def coup franc bu mag bi. del wax rek yow daal del wax rek nekkal foofu di wax rek waaw kii de du ma fi fekk. kaa xaar ko. am naa droit léegi ci biti. yow toogal foofu di wax rek. toogal xaar. looy def di ko nëbb moo ne woon ne dara baax ca. waaw déedéet yow kay doo wax loolu yow doo wax loolu ah. kër gi jaaxal na trop. mi ngi doon di dem. yow waroon nga mën a xaar. da ngay jàng ñett ci sa rek wala waroon nga mën a xaar. waroon nga mën a xaar. waaw Baye Cheikh Bara boo ko fekkoon yat bi nga koy dóor Baye Cheikh yow yoroo mbaam di. kii ñu naan. toujours weeru koor bii xet boobu moo ko tey xet boobu moo tey kii. ay weeru koor bii bëccëg bi mu yore kaas meew ak mburu mu nekk nii. waaye li mu bëgg doo am nee naa kër gi da ngay war toog fi boo waru ca biti nga jëm. waaye na maa xaaree. dinaa def ci yow ba nga yaakaar xam nga sa bay. ñàkk jom li ma wax ci kër gi mooy am da ngay war toog mu ne woon ne digg bi. Ici là. Nit. Wala xaar rek. Ki daa am lu neex rek. Aw ba daa lu neex. yow laa àndal de yaa nekk ci dëgg. yow moom da ngaa seytaane yow sa papa weeru koor bii ni tension bi nga bëgg ko muy wax loo ba tension bi yéeg lu ko fi jaar. waaye moo nekk ci dëgg yaay moom ñi moo nekk ci dëgg yow yaay daal ko ak Baro rek ngay kaas waaye loolu yow da ngaa jéng. man xamal ne jéngu ma yéen ñëpp laa boole yemale. déedéet man waaye xaaral rek li ma nar bu ma ko defee yow di nga ma namm trop man dinaa luwe. foo jëm kaay yooyu ginaar bi fu mu jëm. mu ne sax kii sama ginaar la. waxuma la loolu dama ne la ginaar bi fu mu jëm. man kay toog naa nee na sama ginaar la. laajuma loolu dama ne la ginaar bi fan lay def. fan la aaye. Kër Kajaar. Kër Kajaar la jëm. xaw ma ban moo doon dem waaye du bii. ah kon yow ganaar yi fi doon manqué yëpp mu koy jiin ñii. yàlla nañ ma baal àq sax kon yow yaa doon yóbbu ganaar yi Baye Cheikh. waaye bii du dem Baye Cheikh. xoolal gis nga nag ma leen yëgal benn affaire nag ginaar ki ñu ne ma boom ginaar ak moom ginaar gi maa ko moom day dem Kër Kajaar Kajaar jafar lan ngay jafar. damay ko sa yaay. ma ko bii laa doon dóor. dama la tax nga may dóor. dóor ma Baye Cheikh. bàyyi ko mu dem waaye papa demal yóbbu ginaar. sa yoon na wuti. si ñoom xool maa ngi lay yëgal leen nag. maa ngi xaar ba nga xëcc ci ma. bàyyi ko mu yóbbu ginaar gi. doo dem de. man ma bàyyi. ginaar gi du dem laa bàyyi. yow Baye Cheikh. ginaar gi du dem. ginaar ngay dem. ma baax na la. ginaar ngay dem. waaw def leen naan waaw defal naan. ginaar ngay dem. maa moom ginaar gi day dem. ma ne ginaar gi laay xaar bu génn kër Baye Cheikh. boo bàyyi ginaar gi. dama lay teel non dama lay teel. génn si. dama lay teel coono laay bañ rek dama lay teel. papa loolu def nii bàyyi ginaar gi moom la dama lay teel bàyyi moom la. ma ko xas. bàyyi moom la léegi yow ginaar da nga amul yéene yóbbu ko rey ko bàyyi ñu rey ko fii ci kër gi. xam nga ma ne def nit du waane ah dama si ginaar. yow man de ginaar gi demul Baye Cheikh. baax na moom laay xaar. ginaar gi dem de. man la ginaar gi day dem. ganaar gi demul ndax man du ma apprenti jël du ma ko sóor sama boo bëggee loo neexale si jabar nga génn. waaye ginaar gi demul. yóbbul ganaar gi ci ngunu rek. après daal doo jënd ginaar. loolu sama yoon newu ci bala nga ne après nga dem nga jënd ganaar gi demul xaw ma bu daan dem dama ko daan yi waaye lii day demul. waaw léegi nag waaw léegi su ma demee lan lay wax Kajaar nag léegi lan lay wax Kajaar nag léegi te de woon naa Kajaar su mu ñu gën a ginaar gi
man loolu sama yoon ñëw ci yaa xam yàq ja waaye ginaar gii du dem. est-ce que xam nga ne ma dem ko soofu nga. du yàqoo. ñii xool ma daal. te dama ne ci koor. nit kon def naa ci yow billahi kon def naa ci yow ba nga yaakaar ne xanaa mën na dama di garab. waaye ginaar maa moom ne ni ginaar maa moom. ginaar ak ñeneen ñëpp boo ma ko moom. mënoo fexe ba moom ma ginaar gi. bii ne du dem. ci soof ba dee. xam. yow nee nga da ngaa mën ba takk ñaareel ne ci sa lindam ya di neexal sa jabar jëndal ko ginaar. mais nag mënoo ko may mu yóbbu ginaar. yooyee te yoon ñëw ci saytaane nga waane nga. bu dee li bu jox sa baay mu naan da leen cee jox ba lu ñu wax ngeen faral ko yéen a saytaane man damaa tene woon doo ndeyam lay faral waaye du faral saytaane. Baay Cheikh ak njabootam nga weeru koor bul ko wut